rahmatullahi taala wa barakato yéen waa commission finance bu ngeen gisee image bi tey waa commission finance ñëwoon fii nga xamante ne mooy Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer ci njiitalu Serigne Babacar Tine jëwriñ ak Serigne Lamine Sarr trésorier général ak Serigne Cheikh Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñu waa Touba. xanaa bu ngeen ma déggee man mi wax ma secrétaire général ñu ñëwoon fi tey Serigne Babacar ànd ak délégation boobu ñu teewoon Daaru Salaam fii ci weeru koor gi ñuy siyaare Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah ak Serigne Khadim mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ di suñu lépp ñu koy siyaar kon Serigne Babacar ñu bëggoon a xam lan mooy nekkoon yoon wi tey. Asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi wax commission finance ñu ngi wax di siyaar te jiitu ci biir siyaar yi si yaakaar si Ismaïla Diouf Nouroullah si Khadim ak mboolem waa ak mboolem waa commission bi ñëpp di siyaar te ñaan ñu ngi ñu fi ñëw yàlla na ci commission bi ak waa commission bi yëpp di yokkute saayir bàcc nga leen di seen Ismaïla andi ci yenn ci xeetu séeréer yàlla bu ci kenn waa commission finance. amiin amiin ñëw bi ñëw tey daal ñu ngi ñaan yàlla nekk ak caabi ci mboolem bunti xéewal yi nga xam ne moo baax ci taalibe bi moo baax ci jullit yàlla ngi si yàlla fu ñu si mën def ñuy sant bu baax tey ñu ak quelques membres ci bureau général bi ñu fii Daaru Salaam spécifiquement ci daari camp bi ngir xool nan la ñuy def ba achevé liggéey yi nga xam ne moo fi jotoon desati sëñ comme ni ma waxee sëñ Omar sëñ Lamine sëñ Cheikh Diouf ñu ko xalaat nga xam ne moo fi jotoon des ndax ku ne xam ne étanchéité bi ci kaw war nañu ko def ndax ku ne xam ne liggéey bi ni mu demee dafa war a am étanchéité ci kaw pour mu protéger dal bi ak infrastructure yi nga xam ne lañu def ci biir muy plâtrier beeg yooyu en plus aussi ñu war a seet maam pavage bi nga xam ne moo war a wër daari kaay bi pour érosion suuf bi naaw ak it ndox bi du mën a egg si fondement pour protéger ko. Deuxièmement bi aussi mooy comme bibliothèque bi nga xam ne moom la ñu waroon def ci biir mu waroon def téere yi ak it yi nga xam ne moom aussi dañ ko aussi ñu xool lan lañ ñuy taxal incha allah ba ñëpp yem ginnaaw gi su loolu pare. ngir xool bërëb bi nga xam ne commencé woon nañ ko muy daari kaamil bi nga xamante ne am na liggéey bi bu fekkoon ne téeméer la tamit bu ma yeboon ne la juróom-ñett fukk yi ak juróom jàll kon bu ma yeboon ne la fukk ak juróom rek moo des ci liggéey bi nga xamante ne comme ni ko jëriñ tuuti woon jaar ni ko jaar ñu jaaraat ci kii bi am na ay quelques liggéey yu ci war a liggéeyaat bi war a mel ni étage teg yooyu ak defar li wér bâtiment bi loolu moo ñu indi woon tey ñu ñëwoon pour xool si ko ginnaaw ci noonu tamit ñu ne woon ginnaaw demee noonu nañ jël ñi nga xamante ne suñu borom dogal na ñoo féetewoo xëy na Touba ba nga xam ne xëy na jub na leen ñoom ñu ñëw seet si liggéey bi waaye amoon nañ yéene ànd ak ñëpp itam ndax li ko war a rek mooy lépp ñëpp la dinañ ku ne xëy na ci waaye ginnaaw suñu borom dogal na nañ koy defee ci liggéey yi daal luñ ci yëkkati yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kanamu liggéey bi da ngeen di wax ne doy ngeen ci lépp moo tax rek ñu doxale ko nii waaye amoon nañ yéene ànd ak ñëpp waaye nag kon foog naa ne kon suñu Babacar doom bu ñëwoon day doy sëkk si seex itam bu ñëwoon moom comme day doy sëkk kon buñ àndandoo ñëw xool liggéey bi ay fan yu ne bu soobee yàlla nañ dellusiwaat ci bërëb bi buñ dellusiwee boobaa matériel lañ leen di woon loo xam ne jën nañ ko indi ko fi waaye da nekkati wax rek ndax comme niñ ko doon waxee léegi nii rek nga xamante ne dañ ko jël ci suñu seex day defaat ñu day wax ne daayira suñu borom dogal na boobaa ak léegi ñu ngi dox ak yéen xëy na dox bi gaawul waaye nag ku ñëw Daaru Salaam itam bu fekkee yor ngay bët boo xoolee di nga gis fa ñu commencé ci nga xam ne mooy groupe ba nga xam ne moom lañ def ci jumaa ji jóge ci ñëw ci mbaar bi defar ko ñëw ci daari kaani bi defar ko bu desul dara ndax finition yu ndaw yoo xam ne daanaka egg na kon bu may boone la fii daal la ñu nekk dal lépp ay loxo tamit képp koo xamante yaa ngi kaddu gi extrait ak foo mën a nekk ci kaw suuf talal lañ la loxo ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy liggéey ndax dañ cee séentu ndimbalu suñu borom ak yërmande suñu borom ak ngërmande ki nga xam ne moom la ñuy liggéey te nga xamante moo ne na fépp moo tax moom moo tax ñu talal ci ñëpp loxo yenn ñëpp tamit ci yool boobee noonu kon daal lii moo nekkoon yi lay yoon wi tey di ñaan suñu borom rek mu gën a dëgëral taxawaay bi ba lépp loo xamante am nañ ci yéene liggéey ko ci biir kër sëñ bi suñu borom kattanal ñu ba lépp loo xamante bëgg nañ koo liggéey ñu liggéey ko noonu bàyyiwuñu kenn itam kenn lañ bàyyiwul képp koo xam ne kat bu egsi na ci yow rek talal nañ loxo ngir ñu bokk liggéeyal sëñ bi
kon foog naa ne foofu rek la ñuy wàcce kaddu gi balaa gën a gudd ndax dañuy wax naan luñ du fi nag yëpp xëjul ci cin bi kon ñu wàcce foofu kaddu rek tàggu leen di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf. ok jërëjëf sëñ Lamine Sarr moom ngeen doon dégg noonu muy trésorier général wax dëgg yàlla kaddu yi matale na bu baax a baax bu ko defee nag. mbokk commission finance ñu ngi leen di ziar di leen baal ak di leen baalu ak di ñaan suñu borom kaddu gi fekk ñoom ñëpp ci jàmm di ñaanal Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla na fi yàgg te wér di ziare mboolem waa daara ji di jiital ci ñëw boobu ziar boobu Serigne Khadim Diouf Nouroullah mi nga xam ne moo nekk ci boppu liggéey bi di ziare suñu jawriñ suñu Babacar Tine ak si Cheikh mi nga xam ne mooy jawriñu Touba ak secrétaire général bi nga xamante ne moom lañ àndal muy Serigne Omar Gueye yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen baal ak di leen baal ak ci weer bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk di ñaan suñu borom rek ñu gën koo teewe ak yu bëree bëri te lépp loo xam ne jaamu nañ ci suñu borom nangul ñu ko te dañ dem ñu ko foo xam ne yàq ko fa ci barkati Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah di ñaan suñu borom itam suñu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla na fi yàgg tuur Sëñ Omar tey ji tànki jàmm la tànk yokkute la comme ni ko jawri ñaane rek nga xamante ne lépp loo xamante nañ ko fi ci biir rek yàlla ko suñu borom tasaare ci mbokki waa commission finance ñu ngi leen di ziar bu baax di jiital ziar bi Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tumaat ak wér waaye noonu la ñuy ziaree Serigne Khadim Diouf ak rakam yépp di ziare nag jëriñu commission bi Serigne Babacar Tine ak jëriñu soxna Aïssatou Pouye waaye tey kon ñu ñëwoon fii nga xamante ne mooy Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer ngeen gis ñu nekk ci biir daara kaamil bi nii ànd ak jëriñu Serigne Babacar Tine ak jëriñu Serigne Lamine Sarr ak jëriñu Serigne Cheikh Diouf ñu ñëwoon tey dañoo ko li nga xam ne mooy daara kaamil bi ngeen def ko li nga xam ne noonu la ko Serigne Babacar Tine waxee ak Serigne Lamine Sarr ak Serigne Cheikh Diouf liggéey bi doon liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la ndax itam aussi comme ni ko Serigne Lamine waxee ci Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma liggéey boo koy liggéey di laaj nit yi alal war ngeen ne leen woon fi nga xam ne foofu nga koy def tey jii nag yaakaar naa ne Serigne Babacar Tine ak Serigne Khadim Diouf ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ngànk bureau général won nañu mbooloo mi nga xamante ne ñooy joxe seen alal fi nga xamante ne foofu lañ ko def ndax daara kamil bi tey wane na ko mbaar mi suñu ginnaaw wane na ko waaye groupe bi aussi wane na ko kon bu ko defee ñu gën a soñ suñu bopp waaye gën a suñuwaat bu baax a baax gën a farluwaat ci liggéey bi te xam ne lii kat wax dëgg yàlla moom képp ku ñëw ci kër si Ismaïla Diouf da nga xamante ne lii waru fi woon mën a ñàkk ndax lii rafet na fi taaru na fi woon yaakaar naa ne bu ko taal bii defee ba def ko ci kër si Ismaïla Diouf kon loolu cant bu réeré kon su ko defee yemale ko foofu rek ngeen bañ mu guddi siyaare bu ko taal bi yëpp rek waa Bitim Réew waa Gambie waa Dakar yëpp ñu ngi leen di siyaar salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh